waxal raay raay waxal ci kaw raay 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 oto raay waxal oto raay oto raay dégg ma ko de oto raay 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 araay tal ah katel am juróom ngay ma ci kere bi lam juróom ñaar fukk ngeen jox ma benn ko am na dem ñaar fukk xëy na jàngalkat yëpp yemuñ waaye man fi may jaar xale bi mais damay fexe ba toujours xale bi ñeme ma. ñeme la daal mu ñeme. damay ñeme waaye du ma yeb nag moom. déedéet man sama xale amul benn xale bu ma yeb. waaye nag amul benn xale bu ma ragal. dem naa ci benn bërëb am benn xeexew bu ma fa demoon bi fa demee noonu toog am na sama ñaari xale yoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk bu ñu ma gisee dañoo daw. dañoo daw rek ñëw. foofu sama yaram bi daw. ndax damaa yëg naa foofu ne li may liggéeykat mel na ni suñu borom mi mu ci defal tawfeex ndax jubluwaay bi du lenn lu dul fu ñu ma gisee ñëw. man dama daan fii ci daara ji damay jël sama basan laal jël kii bi laal mais fi ma war a tëdd ñoom ñoo fiy tëdd am ñoo xam ne dañuy tëdd nii ba nelaw. fi ma war a tëdd carrément ñoom ñoo fiy tëdd nii. waaw. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey ñu seet si ndaanaan macha allah koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci TikTok bi mu di Serigne Mouhamed Mbaye soldaar alxuraan ñëpp ràññee ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy amal ci alxuraan waaye itam ñëpp ràññee ko ci sensibiliser yi nga xam ne mi ngi koy def ci jàngale ay vidéo yoo xam ne mi ngi koy def ci TikTok bi tey ñu seet si ko fas yéene seq ak moom waxtaan xam naa duñu guddal dañ ko bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ومن والاه mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara bu baax li jëlee ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci chaîne bi fu ñu mën a nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew di leen dalal bu baax fii ci kër gi. di rafetlu bu baax seenu ñëw itam. macha allah Serigne Mouhamed soldaar alxuraan ñu yàgg gis sa doxalin bu ci li nga xam ne moo di daara ji nga jàngale moo xam ne mu raar la moo xam ne amatul da ngay fexe ba gone gi maam daal daf lay ñeme. nga jàngal ko ci anam boo xam ne dafay gaaw macha allah te du am benn problème loolu ñu gis ko nga koy doxalee loolu naka la dikkee wala itam da ngaa ñëw rek commencé jàngale doxalee noonu wala itam dafa am formation boo def pare doogoo commencé doxalee noonu. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu loolu xam naa xëy na day loo xam ne man la ci nit ñi xam. waaye du ñàkk ne li ëpp ci sëriñ daara yi xëy na noonu la ñuy doxee may fexe ba di jàngal xale bi te jafe-jafe yi wàññi ko donte nga xam ne alxuraan mënut a ñàkk ay coona waaye li ëppoon ci coono yi maanaam mën a wàññi ko loolu nag daa bokk ci li la koy may premièrement jàngalekat bi yëg ni wala mu xam ne alxuraan dafay lu jafe. alxuraan dafay loo xam ne téere bu diis la boo xam ne ni ko waxee inna sanulqi alayka qawlan thaqilan comme que dafay wax ju diis nag ki nga xam ne moom moo ko war a jël war koo def ci beneen moroomu jaamam kooka war naa mën a am méthode boo xam ne ca la ko war a mën a jaar amma gaaw ak yeex nag moom loolu ginnaaw dogal bi yàlla day dépendre ci xale bi nga xam ne moom ngay jàngal. mooy am xelam toll. ak góorgóorlam ak ni mu bëggee njàng mi. des fois ñu gis ay vidéo yoo xam da ngay jël lu mel ni benn élastique. di ko taawi. di wax gone gi ne ko na wax bu waxee nga taawi. loolu maanaam ban ci lan kii la man ban formation maanaam da nga ko gis ci ay nit yoo xam ne nga koy def wala da ngaa jekk sa xelum bopp nga jël ko di def noonu.
waaw xam nga mbir boo ci yàggee. day dem ba day am xam-xam yoo xam ne da lay feeñu. bu dee côté gii man def naa ci 3 at di ko jàng. def naa ci 3 at yoo xam ne. maa ngi doon gëstu maa ngi doon jàng naka laay def ba jàngal nit ki da jafe-jafe du am. kon nekkul loo xam ne xëy na lu ma tëb di ko def la. waaye def naa ci ab diir di ko gëstu. boo demee ba gëstu nag ba nga xam ne am na lu ma ci suñu borom cërale. mooy lu tuuti nag ci xam-xamam. laa tàmbali nag di ko kii ndànk-ndànk. élastique googu. mel na ñu ci bëree bëri gis nañ ko mel na xam na yaatu na fu ne dem na fa. waaye loolu nag day tegtale ne xale bi. automatiquement boo ko joxee baat bi nga ko war a jox xamu ko. bu jékki-jékki rek dóor wala nga jékki-jékki gëdd wala nga jékki-jékki xas wala nga jékki-jékki nangam ak nangam. yàlla na nga xool ay bërëb yoo ko mën a jaar ba mu xam baat bi te jafe-jafe du am. ndaxte dafa am benn sew-sew bu am ci am njàngale. mboolem ku jaar ci daara bépp dóor yoo xam ne dañ ko dóor. te biñ koy dóor. dóor yi tegawul fenn. dóor yooyu du ko fàtte. maanaam daal bépp gone dañ koo dóor koo xam ne da doon jàng ñu dóor ko. te dóor yi teguwul fenn. du fàtte dóor yi amul benn njariñ daal amul fu mu bàyyi ko daal. dóor yoo xam ne amul benn sabab. kooku du ko fàtte loolu dong daara yëpp ci yem. dóor yi nga xam ne nag moom bi ñu la koy dóor yow da ngaa jàdd yoon. wala dañ la koy dóor ngir orienté la. dóor yi da nga koy fàtte bu ñu la ko laajoon tey mën a wax fan la ko dóoree woon. du bokk ak dóor yi nga xam ne maanaam bi ñu la koy dóor. maanaam amul benn sabab bu tax ñu la koy dóor dóor yooyu en général. boo xoolee ñi ñu koy dóor ñu ci baree bari duñ ko fàtte. loolu nag dara taxul ñu koy wax mooy waaye li tax ñu koy wax. mooy fexe ba xale bi boo ne ko waxal arrahmanir xale bi mënu koo wax. toujours wàcceel sa niveau ba àgg ci suuf. bu fekkee ne wax nga ko ba dégg ba sonn. mënu koo xam. xoolal beneen méthode boo ko mën a jaar ndax dina ko mën a xam. xoolal méthode beneen méthode boo ko mën a jaar boo xam ne. dina ko mën a xam te jafe-jafe du am. kon daal gone gi soo ko jàngal bu fekkee nag ko benn baat mënu ko da nga xool foo mën a jaar mais pas nga koy dóor daal. xam nga dóor moom mooy dernière solution dóor. waaw mais bëri na suñu daal yoo xam daanaka bu ñu waxee rek gone gi mënul lañ commencé. waaw jàng dafa métti nag. dafa métti am na suñu daal yoo xam ne képp kuñ dóor. xëy na maanaam seenu soxor. taxut ñu dóor leen. seenu bëgg laa mettital taxut ñu dóor xale bi. waaye xëy na yéen ju ëpp léeg-léegi mooy tax ñu dóor. waaye kenn ku ci nekk bu sañoon dina jàngal ab xale ba xale bi mokkale alxuraan te loxoom du ko laal. loolu moom. mboolem sëñ daara yépp ci yam. ndax loolu ci ngay ëppee fier te xale bi nga xam ne jàngal nga ko ba mu mokkal waaye li ëpp ci am njàngam ay duma la. li ëpp ci ay njàngam am te amul benn sëñ daara boo xam ne bëgg nga di jàngale di dóor waxuma dara waaye coonab dóor rek ko xam. yaakaar naa ne da nga ko wattandiku ndax ñu gis ñoo xam ne dañuy dóor ba noppi boo paree yow mi doon dóor da ngay gis. ni ngay sonnee. moo lay xamal ne lii nga doon def nii léeg-léegi sax nga def ko ba noppi du am benn résultat maanaam la waraloon nga di ko def maanaam gisoo ko. xam nga mën ngaa dóor bu dee ba noppi xale bi nga ne ko jaaral fii mu jaar fii. mais mën ngaa dóor ba noppi te la taxoon nga di dóor. amoo ko. kon day baax nag xale bi ngay modaarante ak moom toujours ngay jéem a diglu xale di waxtaan ak moom xale dañ ko war a diglu. xale dañ ko war a diglu maanaam buy wax mosalan tey même bu ñëwoon tey am lu mu lay boole si. bu jékki-jékki rek gëdd ko wala nga jékki-jékki tere toogal nga diglu ko parce que diglu googu nga koy diglu ci ngay xamee xale bi mooy ban façon xale. waaw ci ngay xamee ba xam xale bi ndax xale bi waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg. day dem ba nga xam ne yow xale bi lépp lu mu ñëw di la ko wax. day xam ne kii dëgg la parce que day xam ne kii xale bu dëggu la. am na noo koy digloo day dem ba nga xam ne kii lépp lu mu lay wax da nga xam ne kii day inventé leneen wala day sos yooyu yëpp da nga koy xam ci diglu gi nga koy diglu googu nag day dem ba ci biir njàngale mi. xale bi tey boo ko joxee bind xale bi ñëw na la lii nga ma jox dafa bari. automatiquement laaj ko lan moo waral mu bari ak bu ko defee nga wàññil ko ba mu mën koo jàng. waaye bu ñu tey dafa bari nga ne ko acca jógal fii demal saa yu demee su mokkalut. kooku yow jàngalekat bi yaa créé problème bi tax mokkalut ndax xale bi ci njëlbeen gi waxoon na la ab jafe-jafeem. parce que nee na la lii may jàng dafa bari attanuma ko. kon su boobaa jaadu na nga wàññi ko ba lii am xelam attan.
nga jox ko. macha allah Serigne Mouhamed Mbaye waaye itam bëgg nañ xam ndax ñi lay seetaan des fois ci li nga xam ne moo di TikTok bi ñu bari xamuñu Serigne Mouhamed Mbaye maanaam daal daara ji mu yor ndax moo ko moom wala itam dañ ko faa jël muy jàngale ndax bëri na ñoo xam dañ leen di jël ñuy jàngale ci daara. waaw daara ji moom xëy na bërëb bi nekkut sama bërëb. waaye ci sama liggéey laa fa nekkee. maanaam mboolem ñi fa nekk ñëpp. nekk ci man ñëpp man maa leen yilif. daara jaa ko jiite daal. waaw. ñi fa nekk nii. ñi nekk ci man ñëpp man maa leen yilif. boo ñëw ci man ngay jaar man maa fa nekk daal. yaa jiite daara ji daal waaye nekkul loo xam ne yow. waaw maa jiite daal waaye nekkut am na keneen nag ko fa nekk. koo xam ne moom ñu wax si Abdou Lahad Bousso koo xam ne moom fa lay liggéeyee moom tamit. moom daara ji carrément. waaw moom fa la nekk ci biir daara ji fa la nekk fa lay jàngale waaw fa la féete carrément mais yow féete woo ci daara ji kon. man kay fa laa féete. man ci daara ji laa féete. ci daara ji laa féete suñ kër nag léegi-léegi bis yi ñu jàngut naa fa dem ñëwaat. waaye alxames ak ajuma sax ci daara ji laa koy def. bëgg na ñoo xam itam maanaam lan moo la dugal ci TikTok bi ndax ku jàngal alxuraan mënut am temps di dugg ci TikTok. jëkk ci gis nga yëglu ay vidéo ci TikTok bi. ban kii nga am ban motivation nga am maanaam lan moo tax nga dugg ci TikTok bi bay dugal ay vidéo di ci. xam nga bu dee TikTok moom jumtuwaay la comme jumtuwaay yëpp. te saa boo fa jaarut yow. ngir tasaare fa lu baax. saa boo fa jaarut. ngir wane fa lu baax nit dina fa jaar wane fa leneen. te jàpp naa ne fi nit ki mën a jaar ngir di fa nit ki fi mu mën a jaar. ngir di fa wane leneen luy ab safaan. ba xale gis ko mën caa roy. te mooy lu dëppoowut ak lislaam. nit jàpp naa nit war na faa mën a jaar ba wane fa loo xam ne xale bi mën na koo roy te mooy lu dëppoo ak lislaam. nekkul loo xam ne lu ñuy yàqal ab liggéey la déedéet man ku ma xam ne numéro bu ma xamul sax léeg-léeg bala ma ko jël. en général lu ci ëpp benn nit woo ma ne ma am na ko lay woo wala nga am foo jaar. du ak bañ ko la kii déedéet. bañ na ko su may jàngale sax man sama téléphone dama koy jël ma jox ko am na ko koy yor ci sama biir daara ci xale yi. nga xam ne fi mu toll nii heure jàng ba wootee moom ngay jot. daa am ku yor sa numéro pour moom ngay jot. nekkul sama numéro maanaam sama téléphone ci boppam. su may jàngalee. daa am ko jox. dama koy jox kenn ci xale yi am na koo yor. ok li tax ma jubluwaay bi du lenn lu dul ngir bañ kenn koo xam ne yaa ngi may woo. dama yàqal sama liggéey. wala may am lenn loo xam ne day yàq liggéey bi may def. bu dee lii nag léegi-léegi benn lu ndaw ngay jël. def ko boo ko dugalee ci compte bi nit ñi xëy na safoo gi ñu koy safoo léegi-léegi. ak xëy na bëgg gi ñu koy bëgg. mooy waral fenn fu nañu yóbbu ko fa. waaye sa jubluwaay du maanaam bëgg ku la xam. wala bëgg comme yeneen ñi ni ko nit ñi bëggee. te man ku ma xam. man sama liggéey yëpp ba ma juddoo ba léegi mosuma yëngu ci lenn lu dul alxuraan. mosuma yëngu ci lenn lu dul alxuraan maanaam sama kii sax bëgg ma mënu ko. kon lii xëy na day loo xam ne suñu borom moo dogal moo ko boole ci sama dund rek. waaw day lu suñu borom boole ci sama dund. waaye jubluwaay bi nag du lenn lu dul léeg-léegi. am ñooy wanaale. ci liggéey bi jafewaayu liggéey bi. ndax am na ci jàngalkat alxuraan yu ci bari yoo xam ne. xëy na bëgg nañoo jàngal seeni doom. bëgg nañoo jàngal seeni xale. te duñ leen dóor donte dóor mun ta ñàkk nag. waaye buñ sañoon daal ñuy kaf ak seeni xale. ñuy kaf ak xale yi. kaf ak ñoom daal kaf ak ñoom di réew ak ñoom. parce que loolu def gi nga koy def nekkul de tax xale yab la déedéet maanaam yabeel ak miineel bokkuñ. yabeel ak miineel bokkuñ. xale bi sax bu la xasee ba yab maanaam li muy def yow nga teew ak mu ñàkk a teew la yamale da koy def. bu la xasee ba miin nag amu ci lenn loo xam ne sañ na koo def ci lu dul yow dala caa bàyyi xel bu baax a baax a baax. bu doon def dara nii boo ne ko xëy taxawal day taxaw maanaam bu doon def loo xam ne jaarul yoon boo ne ko bul def loolu du ko def. te it mën na ko bañ a def mais ki nga xam ne daf laa yeb nag moom kooka la muy def xoolu ci yow nga teew ak mu ñàkk nga ñàkk a teew. alxuraan dafa bokk ci léegi-léegi li koy maye li koy gën a yombal bokk. maye suñu borom ma koy def waaye li koy yombal ci liggéey bi ma nga fexe ba xale bi jege la. xale bu la jegee. ci ngay mën a xam man boog laa wax man. ndax xëy na jàngalkat yëpp yemuñ waaye man fi may jaar xale bi. mais damay fexe ba toujours xale bi ñeme ma. ñeme la daal mu ñeme. damay ñeme waaye du ma yeb nag moom. déedéet man sama xale amul benn xale bu ma yeb. waaye nag amul benn xale bu ma ragal. yebuñu ma ragaluñu ma. nga xam ne ragal gi mooy fi mu toll mën naa jàng ba mokkal lim jàng mokk na
waaye ragal gum la ragal yow. moo tax mënut a agsi ci yow. loolu nag day baax léegi ngay wan ñu mel ni yow ñi nga xam ni dañuy yëngu ci côté gii. léeg-léeg nga leen est-ce que nga yaakaar ne boo defoon nii ak nii xale bi bu mokkalee mën naa ñëw tari te du am jafe-jafe. sans ngay dem ba ca moom wala sans nga koy woo téléphone. kon da ngay def benn acte am ci jumtuwaay boo ko jaarale loolal di dox ba agsi ci moom mu ne aha kon daal léegi est-ce que nga yaakaar ne xale bi su ma fexee ba mu def lii buy jàngee ba mu mokkal est-ce que nga yaakaar ne du gën a yomb ci bu ñëw tari si loolu rek moo waral waaye du jékki-jékki comme TikTok comme. man léegi jëmmi TikTok gi sax dama bëgg maanaam ko waaw. mais maanaam xam nga maanaam dañuy bëgg maanaam. ban vidéo nga jékki-jékki dugal ko rek pour dugal ko ni ci TikTok bi rek. gis gars yi seetaan ko moo tax ngay continuer di dugal ay vidéo looloo tax. waaw nan la dikkee daal nu dikkee. waaw loolu ni ma dikkee mooy dafa am sama benn sama benn mbokk yaakaar naa moo mag tuuti sax luñ soree daal. kooku waajuram moo ma jàngal alxuraan bokk nañ ñi ma jàngal alxuraan. benn bis dañoo toog di waxtaan ci jafewaayu alxuraan. waaw boobu déggee lii dina ko xam jafewaayu alxuraan mu ne ma am lu ma wax. waaw am lu ma wax ma jékki-jékki daal koy laaj benn baat ci alxuraan te bi ma ko laaj ci baat bi avance ma arrière ma waaye jékki rek sànni ko benn baat ne ko lu ci topp. automatiquement mu am jafe-jafe lu ci topp. xalaat am na ñeneen ñu fa nekkoon ñu xalaat ba sonn te xamuñu lan moo topp ci baat boobu. te ñoom ay jàngalekat alxuraan lañ loolu tegtal la ci jafe guy alxuraan jafe. bi ma gisee loolu nag ginnaaw gi ma gis affaire bi xaw a kii. ma dugal ko. te bi ma ko dugal boobu compte boobu amul dara. dama ko dugal noonu rek. te bi ma ko dugal xaw ma ne woon ne sax maanaam dina dem ba àgg foo xam ne. day daf may jaaxal. ginnaaw bi nga dugalee man su ma gisee daanaka ma sëñ bi li nga dugal nii ne ma dindi ko. sa kilay. waaw kooku noonu. ma dindi ko. bi ma ko dindee ginnaaw gi ci laa doon def léegi su ma jàngalee ci ab xale léegi teel ko maanaam waxtaan ak nit ci alxuraan man loolu dafa am sa neex. waaw man daanaka samay waxtaan yu ci bari jotaay yu bari yu ma dem. suñu moom daf may natt daanaka bu fekkee mënuñu waxtaanee alxuraan daara man du ma fa yàgg. day loo xam ne maanaam daara rek moo la yor. maam day loo xam ne maanaam dama ko bëgg daal. dama ko bëgg tey day loo xam ne dama ko gëm ñaar yooyu yëpp da caa am. moo war a léegi da nga def loo xam ne sax yow bi nga koy def mbëggeel ak gëm-gëm moo la ci dugal. waaw gëm-gëm ak bëgg goo bëgg li nga nekk moo la ci dugal waaye du bëgg ku la xam. ndax loolu amul benn njariñ xam ngi leen nit ñi di xam amul benn solo. amul benn solo man nit ñi xam mag ñàkk maa xam yëpp saa bu ma xëyee li am solo mooy naa sax ci liggéeyal alxuraan. benn nit ñi xam ko ñàkk ko xam. mais saa bi daara ji maanaam daara ji xaw naa siiw am na ñoo xam ne des fois ñu ngi commenté ci say vidéo naan fu daara ji nekk ndax am na ñu jaaree ci say loxo ñëw ci daara ji kaa def andi seen doom. waaw bari na lool sax kay. ba léegi fi mu doon am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a andi seen doom ci daara ji. te mënuñu am accès ci daara ji la ko waral nag mooy du ak bañ leen a jël waaye limité la. mën nañoo xam maanaam ñaar personne la bëri nañ wala bëriwuñ. waaw jamono bii nag moom xëy na su ma tiimoon kii bi. di ngeen xam. machine bi ci laay xam. ñu ngi fi andi lim bi ndax léeg-léegi ñu toll foo xam ne dina am ñoo xam ne da nga leen war a enregistré. te fekk na danga koy fàtte. waaye daara ji internat la xanaa. daara ji nag am na yëpp. am na ñoo xam dañuy internet am na ñoo xam dañuy yelwaan yi. daa am internat am daara yi. am na yelwaan waaw am daara cosaan nga xam dañuy dem di ñëw. am ñoo xam dañuy jàng ñibbi maanaam kenn ku ne damaa xool ni nga mënee. ma ànd ak yow noona. waaw ndax am na ñoo xam ne bëgg nañu seen doom jàng alxuraan te bëgguñu yelwaan yi. am ñoo xam ne bëgg nañu seen doom jàng alxuraan te dañuy mën nañoo fay. am ñoo xam ne bëgg nañu seen doom di jàng waaye bëgguñu ñu fanaan ci daara ji. kon kenn ku ci nekk sa buntu dafa tëjjiku. ki bëgg jàng ñibbi mën naa ñëw. ki bëgg internet mën naa ñëw. ki bëgg dem ci askan wi ñu di ko jox di ko fayal am jàng yi dem mën naa ñëw. daal daa am internat am cosaan ak ñu jàng ñibbi. waaw. jàng ñibbi am na jigéen wala ay góor dong lañ. waaw am na jigéen waaye jigéen ñi itam seen lim day am fu ñu koy limité. daa am fu ñu yem. maanaam ci wàllum âge. jigéen ñi daa am fu muy toll foo xam ne du jàng daa am fu muy toll foo xam ne daa ji la mën a jërëti. ba ci xale yi sax xale bu romb 7 ans.
10 ans 7 ans 8 ans 9 ans bu xawee at yi bu xawee bari rek. man du ma ko jël ndax man ko seetlu sama liggéey xam ne. li ci ëpp ci sama liggéey ay xale la. ay xale yu ndaw waaw ay tout tànk laa gën a mën a kiyal ci ko xaw a. kon daal daara ji moom du jël jigéen goo xam dafa xaw a aas. déedéet. daara ji internat bi ndax day jël ay jigéen yoo xam tamit dañ fay féeti kaay ma di jàng. déedéet amuñu fay féete. kon daara ji maanaam daal da ngeen di def noo xam ne par exemple gone yi daa am ñu yelaan ku bëgg a fay sa doom toog ba ñu yelaan. day internet. waaw ku bëggut a kii da ngay. ñett yooyu la maanaam gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne suñu daara yi ñu ngi koy dund ñuy wax lu nekk jëm si ñoom ni ki fan yi rek ñu nemmeeku. démb sax la woon. benn gone goo xam ne daan nay faatu ci am ndox fii rek ci côté jumaa Sëriñ Saliou ci pale njuukaay bi. ñuy wax ci sëñ daara yi naan donc ñiy bàyyi seen dongo yi ñuy wër loolu nekk na loo xam ne. jaaduwul ab sëñ daara daa war a téye ab dongam. di ko jàngal mais lañ leen bàyyi ñuy tax wàlla bay dee ci am ndox. yow ba jàngal nga am ci kàddu yi nga xam ñu ko yëkkati di ko jëm ci sëñ daara yi. waaw xam nga ñiy wax ci daara dafa bari ñoo xam ne genn wàll gi ay noon lañ. genn wàll gi dañoo xamut. waaye mboolem koo xam ne yaa ngi wax ne seen daara dañoo war a téye seeni xale. fexeel ba yow mi waxaloo. demal ca daara ja nga jàpp ne moo la gën a jege. nga xool mboolem ay moyens yu manqué tax xale ya mënuñu toog ca daara ja nga gàddul ko. ndaxte jàpp naa ne amul benn sëñ daara boo xam ne bëgg nga sa benn donga nekk ci xale bi nekk ci mbedd mi taxawàllu. maanaam nga dem laaj ab sëñ daara maanaam mu naan la. xale yi dama bëgg ñoom taxawal ci loolu xel sax nangu ko. te kenn ku ne xam na maanaam méttiwaayu daara ak jafe-jafeem ak tumurankeeg daara ak ci ñàkk a taxaw gi ñu ko ñàkk a taxawoo. bëriwaa na fii sëñ daara yu ci bari yoo xam ni seeni daara boo fa demee buntu ba du tëju. te xëy na am na ku jàkkaarloo ak moom te mu wóor ko nañu ne buntu daara ji ñàkk a tëju moom mën na ko defar. waaye da koy seetaan bu xale yi génnee nag. jafe-jafe am nga gis ko moom muy wax te moom warutoon a wax fekk na lii am ba tax moom mu di ko wax mënoon na koo saafara te doo am. kon bëriwaa na yu ci bari yuy am yoo xam ni du bëgg-bëggu sëñ daara bi. waaye kenn ku ne xam na yor xale ni mu méttee ak ni mu jafee. fi nga koy xamee mooy bu événement amee bu xale yi dem seen kër booy juri kenn ku ne dañuy carte sëñ daara leen woo xale yi kañ la ñuy ñëw kañ la ñuy ñëw. nga yor ci lu toll ci téeméeri xale. wala juróom fukki xale yoo xam ne yëpp bu ñu xëyee mboolem seen masuuliya seen responsabilité yëpp mi ngi ci sa kaw. ndodd nga war leen a vérifier war leen a saytu. léegi nag xeeti benn yi nga xam ne mooy am loola nit ñi mënuñu koo jéggal ab sëñ daara te ñi ëpp ci ñoom jàppoon naa ne ginnaaw yàlla waroon nañu mën a taxaw ba jafe-jafe yooyu bañ a am. te am na ci sëñ daara yu am fulla yoo xam ne. duñ dem ci kenn naan ko defaral ma lii defaral ma laa bu la yàlla nattoo nag ba nga ñëw ci ñoom. bëgg a liggéeyal yàlla mën na laa jox buntu boo jaar. waaye am na ci ñoo xam ne muy taw muy naaj suba ngoon guddeeg bëccëg yëpp duñ dem ci kenn ne ko damaa bëgg nga defaral ma lii damaa bëgg nga defaral ma laa. te man daay ñoom ñoo jël seeni doom jox sëñ daara bi bu ko neexoon day dem def ni moroom yi def. waaye daa xam ne bu ñëpp demee doomi jullit ñi kenn moo leen di jàngal kenn moo leen di yar kon moom mi nga xam ne moo nekk ci secteur boobu da ci liggéey. yow mi nga xam ne suñ borom dogal na yaa ngi ci yeneen bërëb da ci liggéey suñu moom day defal ay xéewal léegi dee ko bàyyi xel ci la nga xam ne jàpp nga ne tane nga ko te mu nekkal la yow foo waroon a nekk nga di ko dimbale ca côté googa waaw waaye bëriwaa na fii sëñ jaar yu ci bari yoo xam ne dañ leen a seetaan dañu leen a seetaan trop sax da nga gis borom kër boo xam ne yàlla xam ne bu xëyee bu doon def chaque fin de mois rek mu jël benn 50 000 jox ko sëñ daara bi wala mu jël li mu am jox ko sëñ daara bi kooku dana dem ba sëñ daara bi lañ koy jox mën na koo organiser façon organiser boo xam ne mboolem xale yëpp seenu dund mën na caa aju seen lekk mën na caa aju seen naan mën na caa aju ci ñi ko yàlla mën loo nag laa wax ndax alxuraan nekkul ne bëgg cee def moo ciy tax a def faw da ngay am ndimbalal yàlla ndax bëri waa nañu ci bari ñoo xam ne bëgg nañoo def ci alxuraan waaye boobu ba léegi ñu ngi koy bëgg mënuñu koo am am na ñoo xam ne la ñu am mu bari mu néew yomb na leen lool ci ñu jëkkër ko defoo ci alxuraan loolu lu leen yomb la am na ñoo xam ne am nañu ay millionnaires ay milliardaires yoo xam ne seen benn dërëm mënut a jëm ci daara kon yow mi nga xam ne suñu borom dogal na la nga am mu bari mu néew mën nga koo tàbbal ci daara mën nga koo tàbbal tey boo ko tàbbalee ci daara benn say doom nga ko defal ndax say doom rek ña fa nekk kon loolee ngay def dafa bokk ci li nga xam ne mooy dimbali sëñ daara ba yenn jéey yi ñuy wax mën a wàññi ko ndaxte bàyyil xel ne daara sama gis-gis war naa mën a am
gardien boo xam ne mooy toog ci buntu daara ji comme gardien bi ni muy toogee ci buntu banque bi képp ku fi dugg bu vérifié la ba xam jaay kan ak lu la fi dugal loola daara ji da ko war a am. imagine bu ko sëñ daara bi amut nu muy def daara ji war naa am surveillance boo xam ne mooy circuler ci biir daara ji di saytu xale yi daara ji war naa mën a am ay jàngalekat yoo xam ne ñooy nekk ci biir daara ji di jàngal xale yi. kon dafa bari ay secteurs yu ci bari yu ci nekk yoo xam ne kenn nit moo koy yor. te kenn nit kooka mboolem secteur yëpp moom mën na ko bañ a matale te ñàkk a matale gi du lenn lu dul ñàkk ay moyens. ñàkk ay moyens rek moo ko waral. des fois ñu gis la ngay fo ak xale yi yenn saa yi sax bu bëri jotee ay feet jotee ngay wax naan kii su tëriwul doo bër yooyu. maanaam des fois du benn xale du jékki-jékki rek ñu nekk ci ab classe comme gis sa laabir ak ni ngay doxalee ak ñoom classe bi xaw a metti mu bëgg a ñëw ci yow. waaw bari na. am na xale yoo xam ne dañuy jóge feneen bëgg a ñëw si yow. bëgg a ñëw waaye ñi nekk ak man jàngalkat yi nekk ak man. am na joo xam ne ñu ngi koy copier te dama leen koy jàngal. ñu ngi jàng ñu ngi def ñoom sax bu ma xëyee damay wàcc ñoom. wàcc ci classe bi. ne leen nii la ak nii ak nii ak nii. saa yu jafe-jafe amee bala ngaa dóor defal nii. bul dóor ndax léegi am na ci fa xam ne seytaan yi day ñëw ne la dóoral. nga mer dóor jafe-jafe am. boo dóoree ba pare nga doon regretté doon rëcc lan ma waral ma doon dóor. amaa bu fekkee comme kaf ak ñoom agré xale yi ay lan lan xale yi sëñ ay doomu aadama lañ. xale yi fi mu toll nii yow da nga bëgg masalan tey boo amoon rak mu dem ci daara bëggoo ko koy jàpp di ko fitnaal bëggoo koy jàpp di ko sonal. maanaam ni nga jàngalee moo xaw a raar parce que am ñoo xam ne maanaam jaar nañ ci daara te ni nga jàngalee maanaam kañ daan jàngal daawul def ak yow ñu ngi def jamono ji ak sa dong. waaw maanaam loolu dëgg la xam nga loolu lu ñu koy jàppee maanaam comme xeer gu ëpp. masalan say li ngay jox nit ki. soo bëggee forcé ne obligatoire da ko war a xam ci sens rek. ndax des fois nga su commentaire ne man sama sëñ daara daaw def nii ak man. bari na loolu ko ragaloon daaw gisee loolu moom bari na yow nga gis ay dong ci kaw ak ñoom. waaw loolu moom lépp naxtaan la rek. am alxuraan cër la bu yàlla di séddale. man nga jàpp nit finnaal ko sonal ko te du ci xam dara. nit mën naa toog fi mu toog di dammi bantam te bu tari jotee dañoo tari. kon li ëpp solo rek mooy ëllëg dafa mat a sedd am na jàngalekat ñu am na ñu ci bari ñoo xam ne fi mu toll nii seen i sëñ daara yéen daan jàngal. bëgg nañoo dem di leen woo téléphone. bëgg nañu léeg-léeg sax ñu dem toog si ñu dem ziyaara ji leen mais ba léegi. seen xol jugagut nga ñu mën a dem ci ñoom. man nag loolu dafa bokk ci li ma teel a xam bokk ci li may teel a daw. dama bëgg ëllëg sama taalibe fu mu mën a nekk. fu ma mën a nekk man mu fekk ma fa. man tamit fu mu mën a nekk ma mën a sol sama daal fekk ko fa. maanaam mbiri àddunaam lu ma ci mën a xam. ma xam ko loolu nag la koy waral mooy. faw ni muy nekkee ci daara ji lay tàmbalee. dem naa ci benn bërëb am benn xeexee bu ma fa demoon bi ma fa demee noonu toog am na sama ñaari xale yoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk bi ma gisee dañoo daw. dañoo daw rek ñëw. foofu sama yaram bi daw. ndax damaa yëg naa foofu ne. li may liggéey kat mel na ni suñu borom bi mu ci defal tawfeex ndax jubluwaay bi du lenn lu dul fu ñu ma gisee ñëw. man dama daan fii ci daara ji damay jël sama basang lal. jël kii bi laal mais fi ma war a tëdd ñoom ñoo fiy tëdd am ñoo xam ne dañuy tëdd nii ba nelaw. fi ma war a tëdd carrément ñoom ñoo fiy tëdd nii. waaw loolu nag yaakaar naa ñu yàggee jaar ci daara ji wala boo yàggee jaar ci mbedd moo fekkee ma toog sax loolu da nga ko xam. kon du loo xam ni. nekkul lu ñuy wane ci biir di ko nekkul lu ñuy wane ci bit di ko làq ci biir. li ngay gis nii ci zaahir si. boo ñëwee ci biir loolu nga fiy fekk. kon da ngay gis ci TikTok bi dañuy gisaal ci daara jeeg. waaw maam nekkul loo xam ne nag. lu ñuy wax di ko ndamal waaye ndimbal lu ñu suñu borom defal la loolu. loolu man ba ci sama wajiwu jigéen sax. dëgg naa ko mu ne ba ma nekkee xale ba léegi man noonu laa mas a mel. man sama jëmi bopp fi mu toll nii su ma doon dox ci mbedd mi gis la ngay bëgg a jàpp ne di ko sonal sax. da ngay gis sama xol bi ni muy yëngoo. donte mënu ma ko saafara. kon damaa jël leen ñi nga xam ne maanaam dañ leen a jël jox ma leen. te ñu ci bari ñu ma jox seen doom yaakaar dong moo tax ñu andi ko te ñoom ñëpp dañ ma leen a dénk ay dénkaan nañ. balaa yàgg dañ leen jël. amu ci kenn benn xale boo xam ne. dañ laa wax ne la xale bi may nañ la ko. dañ ne la jàngalal ñu xale bi yaral ñu ko. kooku am na app bu mu fay am dañ koy jël. mën nañ ko jël tàggu la mën nañ ko jël bañ laa tàggu. comme que yëpp da ciy am nag fexeel ba yow ni ngay nekkee ak moom rafet ëllëg fu mu mën a dem bu déggee ñu tudd sëñ daara rek moom automatiquement dina xam ne. moom kat sëriñ daaraam moom nam daan jëflante ak moom. rafet na alxuraan nag lu mu ci mën a am na xam ne cër la bu yàlla séddale alxuraan lu ñuy tànte la
lu ñuy tànt la comme ni ngay sànnee dara ni tànte ba xam da nga jamam doo jam noonu la bu jàngi jotee da ngay dem jàngi boo demee jàngi maanaam suñ borom mooy dogal mën ngaa mokkal mën ngaa ñàkk bañ a mokkal waaw ndaxte gis nañ fi ñoo xam ne bokk nañ ci ay famille yu baax man alxuraan lool te xamuñ ci dara gis nañ fi ñoo xam ne bokk nañ ci ay famille yoo xam ne xëy na xamee wuñ leen alxuraan ñu gañe ko mokkal ko beqi ko bind ko te foo lañ ci laaj duñ ci am jafe-jafe kon cër la bu yàlla di séddale moo tax jërut fitnaal jërut sonal surtout jamono jii man di way jur yi may gën a daw ci way jur yi mooy ki ma jox doomam ne ma ay yaxam laa la laaj saa boo ma waxee loolu doo agsi ndax damay xam ne loolu nga ma wax du dëgg ci yow ndax bu yàlla dogaloon bañ xuri xale bi wala jafe-jafe am tribunal kenn du la fa jiitu da ngay dem porte plainte googu noonu mën naa fa tëdd léegi xale yi ñu ma dénkoon léegi nu ñuy def kon jëru ko benn xale jëru taxul du tax ngay sacrifier mboolem xale yi nga xam ne ñu nekk ci sa ginnaaw kon li ci ëpp solo daal mooy fexe ba xam ne alxuraan lu jafe la waaw man su ma dama dimbale ci maanaam bàyyi xel gi muy bàyyi xel jafewaayu alxuraan moo tax képp ku ma koy jox loolu lay njëkk a jiital damay xam ne li ma lay jox nii yombut comme que yombut nag war nañu mën a fexe ba jaar ci ay yoon yoo xam ni mooy gën a moxtaare mooy gën a mucc ayib. sa kàddu gu mujj xam naa temps bi moo xaw a gàtt nga tàggoog ñu lay seetaan. xanaa di leen sant bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Kha suñu borom yàgg fi lool te wéral ko. di ñaan mboolem jàngat yi nga xam ne ñoo nekk ci téere bi da ci sonn suba ngoon ko dégg ba suñu borom dafa leen ci réussir. defal leen ci ndam te tàggat. seeni xel. ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. ci barke alxuraan. macha allah amoon nañu bëgg seq ak yow waxtaan. mu di Serigne Mohamed Mbaye soldat alxuraan ñëpp ràññee ko ci li nga xam ne moo di TikTok bi. tey ñu fekk ko fii ci kër Serigne Touba gi nekk fii ci côté garage su Dakar bi nekkee ci Darou Minane tey seq ak mu waxtaan ci li nga xam ne moo di daara ji nga xam ne tey jii fa la nekk dégg ngeen li mu wax lépp mu nekk nag loo xam ne lu am solo la moom mu nekk koo xam ne jàmbaar la lool. mu nekk itam koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci TikTok bi moom sëñ Mohamed Mbaye xam naa kon jox leen dig daje beneen incha allah ci beneen invité ak keneen jaa ngeen jëf.